xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. Fonctionnaire milliardaire Ousmane Sonko daal na leen di déclarer guerre rawatina lu jëm ci wàllum corruption maanaam guerre gi am ci administration bi ginnaaw bu ñu leen jaajëfalee bu baax a baax ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD ci ab cérémonie de réception officielle bu ñu amal ñeel agenda de la transformation des services publics. Premier ministre Ousmane Sonko daal nay lancé ab message bu am solo lool daal di ñeel nag mbirum xeex bi ñu war a xeex ci wàllum guerre ci administration bi sénégalais bi nag daal moom Ousmane Sonko mi daal nay jàpp ni ab fléau la boo xam nag daal dafa am ay frein yu doy waar lool rawatina mooy frein de développement yi nga xam ni boo teree réew mi àgg fa mu war a àgg ci wàllum économie ak ci wàllum sécurité waaye nag muy dénoncé bu baax a baax amin wi nga xam ne ñenn ñi dañ koy amee alal ci lu jaarul yoon rawatina yenn agent yi nga xam ne nag ay agent de l'état lañ moom mi daal daan nay xam leen nag munta nekk ab fonctionnaire di mën a nekk milliardaire jamono boo xam ne nag autorités yi gën a mag ku ci mel le président de la république moom mi ab salaire am ba muy am sax maanaam munu koo def mu nekk milliardaire moom mi nag daal kon mi ngi woo fonctionnaire yi ngir nag ñu daal di nekk ay patriote waaye nag daal di bañ lépp loo xam ni ab pratique la boo xam ni bu jaarul yoon la ngir intérêt dëkk bi ba tey ci dynamique boobee moom Ousmane Sonko mii daal daan nay wax ci mbirum vie publique moom Ousmane Sonko daan nay sant bu baax a baax réforme yi nga xam ni daan nañ koy engagé daal di koy jël muy le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di koy ñeel nag mbirum transparence daal tamit daal mu daal nekk loo xam ni ay réforme la yu am solo rawatina mbirum OFNAC bi nga xam ni daan nañ koy seetaat balaa taxawal li nga xam sax moo di ONLG waaye nag daal mise en place bi nga xam taxawal nañ ko muy organe national de lutte contre la corruption muy ONLG bi may wax ak li nga xam ni moo déclaration de patrimoine bi nga xam ni daan nañ ko bëgg a def ak protection des lanceurs d'alerte ak l'accès à l'information mu nekk nag ay projets yoo xam ni projet la yu ñu adopté woon bu yàggul ci conseil des ministres bi ñu mujjee def loolu nag ñu daal di koy def ngir renforcer gouvernance bi ak instaurer li nga xam ni moo di ab nouvelle culture de responsabilité ci li ñuy wax service public yu Sénégal yi. Assemblée nationale ay réformes ngir renoncer nag liens yi nga xam ni peuple daan na koy am wala sax daal di renforcer liens yi nga xam ni peuple daan na koy am ak démocratie bi. Président de l'Assemblée nationale El Malick Ndiaye daan nay annoncé ay réformes yu am solo yoo xam dina moderniser bu baax a baax institution bu parlementaire boobee ngir nag daal di koy gën a jegele ak askan wi ci ab séminaire boo xam dañ ko amal ci Saly Portudal moom mi daan nay présenter ab révision des principaux textes réglementaires ngir nag daal di renforcer baax a baax contrôle parlementaire bi ak activation de l'évaluation des politiques publiques ak nag lu jëm ci création d'une chaîne parlementaire man daal ko daal di taxawal ab chaîne YouTube boo xam ne kon ci Assemblée nationale lay nekk ngir nag daal di fexe ba askan wi di mën a am information ci ni mu gën a yombee mu nekk nag ay mesures yoo xam ne yu am solo la nekk ab ambition boo xam ni dañ koo am ngir daal di fondewaat li ñuy wax démocratie bi waaye nag daal di indiwaat li nga xam tam moo di ab culture de transparence waaye tamit lu jëm ci wàllum performance et redevabilité latrier daal di organiser tamit ab partenariat ak gouvernement bi ca Canada wala sax gouvernement bu Canada ak système des Nations Unies ngir nag loolu yëpp daal député yi daal di mën a exercer li nga xam ni moo di seen liggéey ci ni mu gënee am solo justice bi nga xam ni dafa paralyser barreau bi daan nañu briser le silence maanaam daal nañu daggal seenu noppi kon daal di interpeller état bi ginnaaw bi nga xamee ni ñiy liggéey ci wàllum yoon dañoo amal ay grève ci réewum Sénégal loolu nag ñu nekk daanaka lu jege ñaari weer conseil de l'ordre des avocats di barreau bi ñoom ñi nag daal daan nañu alerter ci ab situation boo xam nag daan nay bloqué daal di tamit paralyser li nga xam ni moo di suñu service public yi rawatina ci wàllum yoon ci ab communiqué bu ñu publier le 4 août 2025 barreau bi daan nañu dénoncer impact yi nga xam ni daf koy def ci droit des citoyens yi rawatina nag daal ñi nga xam ni dañ leen a jàpp daal leen teg loxo te ñu yàgg fa lool waaye tamit rawatina kaso bi jamono ji nag kon dafay gën di bare ay nit te loolu yi dañuy xañ nit ñi li nga xam ni moo di seen ay droit ndax duñu mën a am ab projet bu équitable mbir mi nag daal loolu yi ñëpp nag ñoom ñi ngi xam le ni nit ñi dañoo am droit ngir grève ñoom ñi nga xam ne nag ñoo di ñooy liggéey ci wàllum yoon waaye nag daal ñi ngi wax ba tey ab conciliation avec la continuité du service public waaye ba tey ñoom ñi ngi wax ak état du Sénégal mu daal di jël ay responsabilités ngir nag daal di indiwaat accès à la justice daal di indiwaat tamit li nga xam ni moo di autorité de la loi malgré démarches yi nga xam ne nag ñu ngi koy def te amul benn suite ba tey barreau bi moom mi ngi réaffirmer bu baax a baax volonté bi nga xam ne nag am na ko ngir contribuer ci nag ñu daal di génn ci crise boobee ci ni mu gën a gaawee daal di woote ñëpp nag ñu daal di jël seen ay responsabilité ci ni mu gën a gaawee menace des djihadistes Sénégal daal nay renforcer ay frontières am ak Mali
ginnaaw bi nga xamee nag daal ay attaque de jihadiste daan nay am ca Mali rawatina nag yin amal ci commencé ak weeru juillet bi groupe bi nga xam ni mooy ay groupe jihadiste doon ko def ñu leen di woowee Al-Qaïda ñoom ñu ne daal Sénégal daan nay déployé kon lu toll ci ñetti unité yu bees ci gendarmerie ca frontière am boobee waaye nag daal mu nekk ca ca région bu Kédougou mu nekk nag ab brigade de recherche bu ñu def tamit ca Tambacounda ak ab groupe d' action rapide bu ñu def ca Saraya yooyu yëpp nag dañ koo def ngir nag ñu daal di opérationnel pour mën a sécuriser zone bee nga nekk zone boobee nga xam ne zone bu sensible la rawatina nag bi nga xam ne moo nekk ci wetu Kidira nekk nag ci point d' entrée bi nga xam ni moo nekk ci frontières yi mu nekk nag ab mesure boo xam ne dañ ko daal di jël nag ci ab stratégie bu ñu am ngir daal di protéger li nga xam ne moo di askan bi waaye tamit ngir mën a bàyyi xel bu baax a baax fagaru ci ab infiltration armée boo xam ne mën naa am ci réew mi waaye tamit état daal di interdire li nga xam ne moo di circulation nocturne des motos maanaam daal kon guddi gi konte nañ moto yi di ko daw ci département de Bakel waaye tamit jamono ji nekk foo xam ni groupe armé bi côté boobee bokkut ak duñ ko faral di jëfandikoo lu bari waaye ba tey mu ngi insisté bu baax a baax nag ci collaboration bu am solo bi nga xam ne askan wi dañ ko war a am ak ñi nga xam ni ñooy way takk der yi noyaat lañu wax ci Sénégal daan nay yokk bu baax a baax ñu daal ci am nag ay chiffres yu doy waar lool maanaam wàllum lab gi kon Sénégal daan nay nekk nag jamono ji kon jamono joo xam ni wàllum lab gi daan nay yokk lool ci premier semestre bu 2025 bii mën nañu wax ni daan nay yokk ba àgg ci 28 personnes yoo xam ni daan nañuy génn àdduna loolu yi boo ko xoolee ci rapport ba nga xam ni daan nay génn ci atum 2024 nga daan koy comparé nañu gis ne ak yokk daan na ci am lool colonel Papa Ange Michel Diatta moom moo ko daal di xamle nekk ca brigade nationale des sapeurs pompiers entre janvier et juillet 88 intervention daan nañ koy def loolu daal tax nag ñu daal di sécuriser lu toll ci 106 personnes yoo xam ne nag 33 yi kese nag daal la ñu repêché fekk ñuy daal di dund moyenne d'âge bi nag nit ci faatu am na ci ñoo xam ni seeni at toll na ci fukk ak juróom benn mu nekk nag loo xam daan nay yokk bu baax a baax waaye ay xale ñoo ci ëpp rawatina ay jigéen mbir moom yi nag ñoom la daal di laal mois de juillet rek daan nañ ci enregistré 34 victimes yoo xam ne daan nañu génn àdduna 34 victimes yoo xam ne boog 16 yi daan nañu génn àdduna loolu yi nag nekk mbir moo xam ni mbir mu doy waar la rawatina ci jamono bi nga xamee ni dañoo nekk ci vacances colonel Diatta ba tey mi ngi fàtt nag daal période la boo xam ni dafa tàng ba pare tamit li ñuy wax inactivité des élèves nga xam ne maanaam daal jànguñu dafa nekk loo xam nag dafay faral risque bi di am bu baax a baax ci situation boobee muy xam leen nag daal autorités yi ni ngi leen di woo ngir ñu daal di nag gën a vigilant gën a bàyyi xel bu baax a baax ngir nag daal di limiter drame yi nga xam ne kon dafay am ci plage yi loolu yi moo tax ñu daal di amal boobu lépp sensibilisation ngir nag daal di fexe ba daal leen di mën a aar ci nu mu gënee. horreur moo am ca Mbuur ab gardien bu nekk ci ab juma la ñu daal di faat bakkanam loolu yi moo daal di xew. MB Diop lay wuyoo ñu daal di koy identifié comme ab maçon moom mi ngi en garde à vue ca poste de police de Diamaguène 2 Mbour dañ ko wax nag daal dafa rey ab gardien bu mosquée Oncat Santhi nekk ca Mbour ba mu jàkkaarloo ak policiers yi nag moom suspect bii nag daan nay wax nag daal moom moo def mbir mi ginnaaw ba nag moom mi daan nay xamle ni nag lundi 4 août pour mu justifier ci acte bi mu def nag daal daan nay expliqué kan nag daal victime bi daf doon liggéey ngir ki nga xam ne nag moo di saytaane